tay señ bi jóge foofu ca Brésil, waa ji nee na gis na ni jamono yi ñu génn yépp ray yi bëri na, maanaam boom ci loo xam ne maanaam dañ leen di tooñ saa su ne ñu fay ray sénégalais yi, te ñoom ñëpp ay jeune lañu, sàkku wut rek moo leen fa yóbbu. Waaye du leneen, ñaareel bi laaj bi mooy aussi nee na ba tey day gis ni dañ leen di tooñ tooñ boo xam ne day mel ni wàllum racisme da ciy bokk. Parce que bagage yi ñu yor parfois di jaay itam leen fay fekk di leen fa jëlee ci loo xam ne teguwul fenn ci loo xam ne yoon la, donc yoon amu fa. Ñetteel bi laaj nee na ana lan la julit bi wala saxoo ba ku ko gis soppalu ko wala boog sax ragal ko wala nga am loo ko rusee. Barakallahu am na yàlla dafa leen jàmm ñoom ak ñun ak ñi koy déglu yëpp ci barke leen ci bari salaatu salaam te musal leen jàmm mooy mucc rek. Sonay sa moom li mu laaj jëm ju baax jooju li muy jëkk a jiital d' abord mooy xam ni xat-xat boog adduna ñoo ànd yàlla moo wax ci alxuraan ndax xalax naan insaana fii kabadin yàlla ne nit fokk mu am problème parce que niñ ko mooñale dañu commencé ca fin boobu fii ca tàmbali ko parce que day gudd. Gis nga keroog ban génnee sa maam àjjana sa maam ci sababu tooñ yàlla la problème tàmbulee judd ci moom ak ay sëriñ sa maam aadama laa wax naan dama lay wax fii ni kër gu ñëpp bokk te neex te sedd asis ñëpp bokk ku ne war war a participer pour jot sa wàll nga xëy-xëy ñu may la ko yow kese soo jàppee ne di nga am jàmm ak sa adversaire def nga lu xam lu ñëpp bokk ku ne war a def action pour jot sa wàll amul lu mu xëy-xëy ñu ni jox nañ ko si kese waa jàppee di nga am jàmm ba tëdd di nelaw rek def nga lu xamul taaja ne ñëpp ko bokk ñu xëy-xëy may ko aadama képp ci deful dara nag lu tax ñu may ko moo tax noonam yëpp jóg te bi ci ëpp loolu mooy seytaan noonu yooyu nag ba léegi si duñ fi jóg suma loon defal li ñuy tuddee risine képp kuy nguur nguurlu yaa ngi ci kuréelu firawna képp kuy sot le buur yaag amana bokk catégorie képp kuy jañ pour mu yàq seytaane mooy sa kilifa waaye kuy jéem a baax ku ne léegi rasulilah bokk fu ñu ne léegi nag ñeent yaa ngi ku ne yaay tànn ban parti ngay adhéré ci pénc bi candidat yaa ngi ko firaw na ak candidat ak parti aman ak parti seytaane ak parti rasulilah di salaam ak parti waaye da nga xam ne ku mosa bañ samaam yonente bi maam bañ samaam aadama ba génne ko àjjana yow du la bëgg xam nga àjj adduna bi muy doog a door bi muy doog a tàmbali bi bi muy doog a commencé kenn ku baax dekk fi nekkoon amul deuxième muy aadama kese waaye kere ba mu xasee attaque soxna la wujje commencé li kii di bañ la kii di nungu li kii di nungu la kii di bañ bin demee ba am commencé màggle commencé juri doom seytaane ma leen dàqe woon ca àjjana mu jëkk ma te yàqaloon sa maam fa ko yàlla defoon ca suuf sa laal jumb xam boobu daa ñëw ci pénc mi bëgg a jël wàllam te fokk mu bokk ndax yàllaa ko ni liggéeyal nga ma moom seytaane laa wax de te gërëm naa la te ku ma liggéeyal ma fay la démb rek maa ngi waxanteeg ci benn waxtaan may def di wax ne seytaane yàlla alayga wu ko jëfam du xam nga loolu jëf ju mu jëf ci cëram taxul yàlla alag ko contre sa adversaire ci lañ ko alagi du ne kii laa fi sam mu opposé wu ni neexuma ci la ko yàlla ni génnal ndax lu ma bëgg a def def naa ko ba
génné gën ko génné won nak ci la tak ci wayam ni gënaaw ya tax ci ni yilif def ma ni yeu doto am jam lolou moy continuer ba légui kon racisme fi jox néna bu ko andé ba fi ñu tollu ci moment bi dugg ci adama 124000 prophètes ba ci yonent bi tekna ay milliards at ndax xam nga ni yalla sax am nañu ko bañ da woné ci alcorane nga fekk yalla sa ganté ñu kër ba yonent bi yoy ñëwé wax nangam yéfer da ko wax ni ko li ngay wax gëmuñu ko té ñu sax dañ la bañ yonent bi li ngeen may bañé waxumako jibril dama ko wax ñu ne ko mom lañu gëna bañ mu ni jibril wax ko yalla ko wax ñu ne sa yalla ji ni gëna bañ yalla wax ci alcorane ni ku nonu yonent bi nonu jibril nonu malaika yi nonu ma nonu mala man kana hadd wallahi wa jibril wa malaika wa sa'i fa ay bi jeex ñu ñu nak ku mëna boole catégorie bu tambulay jall ba yonent bi bañ sepp sepp mu yett non rek day nak yow kon na nga wax waji niko affaire racisme du jox ci aduna lu wat lay tukki mom ko la ko fekk fi la koy ba da fu mu gëna yaato nak waye fu mu amul amul da nga apartheid barke de mo ndjay afri sit nit ñu la ko wex magatul mu xaram gi yonent bi ko xex sonay ci lu andi jam top dole mais ñepp ñoy pay da ngay nat sa mom rek mom yeug nat nga ko ngay yew ko fe xif bu mu xif raflel ko so soxla ci fenn ko dama rotal ma tañu mais dole la meru dekk ñun ñepp ñoy am lolu moy continuer ba fi mu tok kon dekk bo dem am na fa ba ci senegal gi ñuy waxe ak ñoom legi nak mo am lu dess moy xam sa bop di def lu ñuy diglé tay bayyi lu ñuy téré xam nga amna ñu am ci mudu mudu gi ak fatu fatu gi motax yenn saay dooni gaay leen fon yenn saay tam dooni ñi ñoo toñ parce que réew mu ne dañu am ay loi ni ni lañ bëgg ko doxé ni lañ bëgg ko doxé des fois gan gi ñew ci dëkk bi xëtt sarté xam nga ci dara xam nga bu né fi kenn du fi jaay false ngeen bal ma yeen sama bëkk mudu mudi té nga fassiyé né gaddu false ba mu doy marché bo dem dal ko fa tak der ya nga xam ni mo lool lañuy bañ parce que racisme dafa am ci ay côté amna bo xamni nit simple comme yow mo koy def manam da ngay ñuul ma wex ma bañ la damay dégg langue bi déggo langue bi ma bañ la amna ci trois bi ko xéne tane bo xongul ci tuuy ñom rek bañ na néw nègre mom benen la ci ñom tuba pire bu xongul bi su su bi xaw wex nga xamni xongul ci lu ciul bo mom danser la mom nit ku ñuul mom baro la ci mom yalla xam nañu ma ngi am sama benay bo xam sama wax affaire bu neex dafa ci ben restaurant bi ak fekk leen fa bu mu duggu sé rek ak ay bagagesam dañu gëtt restaurant bi gën dem bayiko dem ba ci buntu ba do ñu leen ñu xol ko way ñu ko dil ci kenn ki dañu fa bara mom bi tax ko ci gemeñu dam toy mu rëdd ko ci lexu waaj bi sét ba xam ñu la yëm bi deug la wal du deug est ce original la wala lu dem diwo la xam nga sis lan du ko raw yow ma ñuul nga bañ la rek dena mais ama jema set sama ñuulay bi woni kuku nak yow ak sa xongal bi bam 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 sama ñuulay bi dal man xamna man dama jey fa xem wala non la ma yalla bindé bam mu reddé waaj jess ni ko loori dañ fa mu xex xex bu metti xam nga lolu kenn musu ko gis am nañu egg fofu ci yow ci bañal ci ku ñuul hmm ak leg amna xet racisme bobu dafa am amna ben racisme bo xamni walu diiné la moy li la gëm gëmoko le nga gëm maral sa kaw yéfer pire du bëgg julit ben ci walu diiné yi wa kana fil yahud laysat nasara ala say pourtant nasara lolu lañ wax laysat yahud ala say muy ci alcorane bi ku le neena sa borom la nga ne du dëgg yahud jang kay wax nasara nasara leen ko wax ñu ñëw nañu tepp seen bir ñoom ñëpp ñu wadi xex ñu té bu ma la waxé rek ben affaire bu wërta gatt actuellement ni ñuy dund ci kaw suuf
su fekkee man ak yow ku ne gëm naal Fran benn diine la yàlla reconnaître muy l'islam yàlla ko wax ci téere bi. Léegi nag yaa koy firee ku ayewal sa moomeel comme yonent yi comme ay ministre lañu ku ne dafa am heure boo fii def bu ñu laajee fal keneen kon da ngay yëg ni kon ministre yi ñooy sensé waaye ministère bi sensé wu kon l'islam bi yonent bi yor da ngay xam ne kon mënti yàlla insaa allah moom la yoroon Moussa moom la yoroon kon ñoom lañuy sensé ñoom prophètes yi boobu dégg moo gën a jóg te loolu sax la l'islam wax moom l'alquran wax dafa wax ni diine yi waman yabtaqi xayra islami diinan falan yaqbalu minhu benn nga dégg yonent yàlla insaa mu ni sama mission mi ngi bëgg a jeex waaye yaatee min baxde ismuhu ahmad soo fi jógee ba dem am na ku may wuutati ahmad la tudd bu ñëwee jébbul leen ci moom aslim la wax baatu aslim mooy nekk leen julit kon yonent yàlla insta julit la woon ñun ñooy fop surnom bi sudde ko chrétien muy christianisme waaye julit la doon woote yonent yàlla Moussa boo demee ci alquran da ngay fekk baatam julit la wax yonent yàlla ibrahima makaana ibrahima yahudiyan wala nasraniyan walakin anifan musliman baatu muslim la fi gis kon ibrahima julit la woon yàlla wax ni ibrahima du yahud du nasra li fi nekk mooy julit la woon kon mooy li ma wax ni rek ku fi mos a toog 124000 yi ab julit la dégg ko kon ñi ñuy nome ñooy dem ba seen mandat jeex wala boog seen heure bi ñeen fi tege du ma tudd ñi fi nekk ni maanaam bu tegee ministre de nangam mu dem ba ministre boobu ñu wàcce ko jël assist nome ko ministre même fonction bi la waaye même doom kenn nit kon ñoom ñëpp kon boo bëggee firi mujj na ngay wax ni ñoom ñëpp depuis aadama fi ay julit lañu pour nga noppalee ndax yàlla leen yoon ni te yàlla du sensé waaye ni ñuy tuddee nag ministre yi mooy am changement waa kay moo waral christianisme siif dégg nga ko yeneen yooyu wax noonu waaye l'islam rek moom moo fi nekk waaye comme ñoom comprendre ñu ko te lu logique la fee ministre bi ñuy sensé démb ay mbokkam duñ bëgg ministre bi sensé bi ñuy fal tey fii rek nii kon da ngay comprendre foofu rek noonu la mën a demee kon kon yàlla wàcce na yonent yàlla Moussa fal insa moo tax ñee nekk adversaire ñii insa dem na yonent bi ñëw na ñee nekk noonu ñii saa yu la falee bu la wàccee kañ la wuutal moom defe nga ni loxoo maa nga ca ba tax da nga koy bañ fii de président bi fi toog bi mu daaneel ñebee falam duñ bëgg di bukk loolu mooy yoon léegi nag yonent bi lañ fal te wàcceeguñ ko parce que moom moo mujj bi mu ñëwee liggéeyam bi ko suñu borom xoolee nee na ko yow giiru dund nga parce que ni nga doxalee sa mission neex na ma moo tax ñee yëpp noonu kon racisme ci wàllu diine am na dama doon développé rek foofu noonu wax naa la racisme ci wàllu langue fii nii ay ethnie fii rek am na fi man dem naa fi benn dëkk Côte d'Ivoire la ñee ñu suñu julli yu bari yi moo tax si réew mi bekkoor loolu nit wax na la ko fii bu yàggutoo njaay yan baal ma séeréer yi duñ bëgg tukkuloor yi xare yi passé xam nga lu ko doon waral léegi nag loolu wees na mais yan xam ngeen histoire yi réew mi daf daan am wax kay yu mel noonu nga xam ngi xeexu it ak boo déggee barki bu réew mi julli di ak chrétien doon xeex non beneen bi centre afrique xam nga du xeexu état it ni la def naa sa xeex bi jeexagul fi mu nekk ni parce que sénégalais yu bari bari fay taay maa ngi dégg ñuy wax ci rajo bi ni ñu nga xam ban dëkk bëgg a ñib sax ñu leen andi na leen suñu bour dimbali xam naa bour war naa dégg ba dimbali leen pour ñu génn dëkk ba tax sonn nañu yu mel noonu kaay ma lu garaw demal tey màkkatul mu karam yàlla xam na ko fa nga xam ne fa l'islam sampoo sëñ bi naa ni ñoo ñu gën a kéemaane ci ñun ñi mais la fa ne kenn da ko wax mais comme ay julit lañu yàlla ne yàlla defal jàmm rek dégg nga ko moo tax racisme moom moo addina ñu ànd ba fii ci biir kër gi nag da nga koy topp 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 ba fi kii wujje ki muy wujjee ñaari ñu bokk sarinis kenn ki gën a compétent ka ci des racisme moom naka jekk fu ne mu nga fa waxu naa ca départ ni la jàmbaar moom bu xasee doon jàmbaar nga xam ne am na problème ba bu yoofu du ko bëgg bukk loo gën a mën fi ne kenn assis fa ngay liggéey am nga jafe-jafe su la bi xasee taam rek lu mu def ne wóor leen ma assis léegi nga gis mu sàkkale pexe maanaam nit ñi moom résultat la ñuy bañ ci dara
mais nak bo fa bay lepp tek ko wax ni rek mom may laaj lolou day gëm ne rek ci santé ak boddi konté du jeex ci aduna légui ni ngi def moy bu fekké da mom day jaay businessman la ñu xam na ni seen false yoyu man tari yek comme yi ma son ni nga gis ni dañ koy téré ci diko dañu bëgg ngay jaay li nit ñi jaay té diko jaay nañ koy jaay xam nga fi lo wax légui ñu ni amna xéer wi defal fi portable yo xamni day rafet lool té gañ ko léne mu yaax du ma leen tuddu parce que leen publicité waay yeen say da ngay di téré wi lool da fay fekk lu mel non ba bari ci diko false contrefaçon waaw ñom ñep xam nañ false légui nak réew dañ koy bañ ñom parce que bu affaire bi day jax 300,000 francs té lool lay jax wala 200 wala lu ko nga jël ko genn ko ci marché mënu ko bi après jaay ko 100 da nga yakal kele kete bobu da tax tak jare mo sonal len bokut ak nak tuwab ak tuwab ni ñi bañante waxuma bobu leena budé bima wax la ma ngi len ñaanal yalla dibul len genn jaay original té jaay ko prix buñu mëna jënd ba baña joxe kenn dara bu ñen ko bo défé ta bolé ko amiké yi han tay téwé tudd bu tudd joté tay genn heure biñu wara genn ta duñ la gis fiñuy téré man nga muccu waye ko xamni fañuy téré lay dem han du teud heure te amuti keuy te jaay false bu la ne na muccu du yom tam ci lay lay gis étranger bo xamni señ bi len ñuy diir du ko def ci rew bi lool nak day metti lool motax bu ñame occasion diglu ko ñi ci nek yalla neen yalla gindi te tek leen ci aw yoon bu ko defé ndax jamm mëna am ndax non buñu sañan ngeen dem ci jamm wut legi du ci jamm ñew ci jamm mais yeen say man mi sax yeen say may ma ci ma rafet lool ci false yi xamna buma gaay won fekk ma senegal ama ko ay gaay yu nek fofu te xam nga da rafet moy du mel non nak dañ ñu andale ci montor yu bax ak mbaxana ak ay yef te lool la gaay bañ fofu lu mel non senegal gi gis nga ko marsan ambilay non la fi ciow li bari kon yalla ñepp and place ñeppay jaay li ñu ko bëgg té diko défé té yalla notal leen buurir yew yoyu ak seeni takkader bañ may leen jamm waye ku bëgg jamm dal del def li ñuy diglé tay moytu li ñuy téré waye affaire racisme mom du mësa jeex ci kaw suuf wa kay bu déssé benen bis nak affaire ray bi ngay wax ni lool mom doole la téwul fenn bu dé ray yi nga xamni dañ lay yob yubi ci frisson yi metti tal la ba nga dé fofu rek la tegu du yoon parce que wala xat xaram na bani adam xam nga droit de l'homme ki nga dégg ñu koy wax ak xeer yu bari am na ci dëkk bi léegi yaa ngi koy dégg mais tour yu moo fi ne mais est ce que ñu ngi koy jëfe parce que nit nit kese la société civile société nangam société nangam ci suba dégg naa juróom ñaari façon tour Sénégal gi yoo xam ne ñu nekk loolu lañ tuddoon ni moom nañ ñu bokk ñu ñuy tuddee seen bopp léeg-léegi yow nit ñëw sa kër bëgg laa lor yor ngànnaayam def pexem amaana sax mu dem sax ba gaañ la fenn nga sacrifié ko yow ñu ñëw jàppale yow yóbbule ci baat xam nga loolu kon l'islam wax ko parce que légitime défense mi fi yenn saa yi moom moom doon def loolu nga bañ koo la sax jàpp ko yóbbu ko ca kasoba ñu bëgg koo teg ay daan ñii wax droit de l'homme la xawma ni waa ji ni ngeen ko tëjee du noonu te bu la jekkoon rey la moo tax atte bi dara léeru ci di ko pelendeel moom nañ ko gaaw a atte bu amee diir sàngam nañ ko génne yàlla wax noonu loolu yàlla waxoon ni ku rey nañ la rey te yàlla soxorul de dafa bëggoon rey jeex Abdoulaye moor ko jëmee bu rayoon dem ñu ñëw kilo ko ci pinci mi woote bi su àjj bi ni ñuy juddoo juma ba ñëpp xool ñu ni kii moo ray dem ba ni ko fàppit ñu mu dee ni ko defat ñu def la ko léegi ray jeex loolu la ci sam jublu woon mais du soxal ab sàcc nañ dagg loxoom yow bu ne lim sàcc jëru ko waxtu wi ngay sàcc li ngay sàcc moo la gënal sa bopp bëggoo ko bëgg moom mooy garal nga sacrifice ba bu ñu la faree nan sax bu ne lu tax ñu rek la ni portable bu ndaw bii laa doon jël portable xam jarul nit
waye heure biñ koy jël portable bi mo la gënal sa jëm loolu fekk baxna comme mo la gënal sa jëm na lay atté ci graw mo la gënal légui nañ la baye def dag li la gënal nañ dag loxo loxo bi bi wi sacc portable bi gënal loxo bi kon nañ dag loxo bi suñ ko defon fi aljuba ci pench mi ak fu mëna do ñu juri jiba bu nak yene bu kenn dem amna sacc bu ñu dag loxom tay tek ko ci kaw mu taw ñepp seen ko nu masque ke dag loxo mu ñëw ne ko bi ngi koy jël loko jël mu sama lajor yene ko fa pit mu char char yi nacc ñu taal loxo wekk ni sacc bu ñu dapat def la ni lo tek la nga fekk ko wallahi yalla jublu ci soxar da bëgg ñu bayyi fi nga mom moy yu mel non legi nak ñu nakoy gënal ci pench mi yow nga atté dafa direct bu upp dañu bëgg bu gossé tapalé boba la nit ñëmé bokk ak yow lu né ap cotisé ngay tek may tek ngay tek may tek ban ni su walay dem makka kèn tégg ko ni mess wa ci la né na fo xam dem fa mo wut ak yow kessé ngay gut avocat mo avocat bo lañ ci met lo wax mo wax lako dëgg fi nekul li ñëpp bokk moy caisse nga xey xey fop milliards sax moko denc ni bu ma tejé 5 ans suma génné jarignou la jess atté bi mo duggul waye buñ bu l'islam buñ ko non ci pinch mi nga bokk rek lénu am jàpp lool nak sénégal la concerné ak yi réew yi dund diiné mais bu dé yow fañ nek dund ñu lool lay cité lañu def lay cité sax def na ñett réew ko mom canada france ñett réew ñi ci bokk ñu ci ak ñun ñi ñu bëgg duwal waye lool la tuwa fi gëm kon buñu éggé fofu légui atté bu manu mo nekatul ci réew té yéra waxon fi ni pas de justice pas de paix fu atté bu wër amul jamu dafa am lambi ko la ku jog daan boy jog rek bu digé ko la ku la ak doole kon ndax da lay daal di fatte légui té lool moy dox ci aduna bi dëgg mënu fën kon lu gor gorlu xamné pinch mo xamné ku man samorom duma tak atté amu del xol ni ngay joge tay set fi ngay fi del joge ci ñi nga ko doole yow rek way ñi la ko doole kon boy ba sooral leen ginaa ku man sama rom duma rek way bu jige ku la ko doole ndax day duma tagen laat kon dal jup gi lool nak moy le koy may rek moy jup boko defé am li nga bëgg jaay li ñu duñu diglé moy lu ñuy téré am man nak bu dé loy wax bu muccu ah ñi gëm alcorane dé ñen di ben ci bar néna bo xé jangala xat ci akum baba jant bi so ku dul yalla mënu ci yow dara lol al xam wax na te yent bi wax na ko ñu def na utiliser ko ci ay xare nit ñi def ko muccu laqad ja'akum rasulun min anfusikum hasisun alayhi ma'anitum arisun alaykum bil mu'minina rahufun rahim fa in tawallaw fa qul hasbi allah la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim so xey so wax ko ba jant bi so rasulullah neena ken dula mëna lox te ay bi lolay tekki سوهم لهم الله أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق لولو نون أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق تروفو لول يا رسول الله نانا يالا نانا كوكو واخ با جانت بيسو كين من لا لور بوكو واخي غودي بوكو سير كين من لا لور ان شاء الله كيسو واو يو باري لا بسم الله الذي لا يدر مع اسمه شيء في الارض ولا في السماء وهو سميع عليم ثلاث فوا يانت مي نان بوكو خيي واخ با جانت سو لون لاي واخ ليكال فو بكا ديم نغا فا ديم كين مون لا لو غي مان نون دا فاي بار لول اوكي بسم الله ما شاء الله لا يسوق الخير الى الله بسم الله ما شاء الله وما بكم من نهبة من الله بسم الله ما شاء الله لا يهرب سوء الله بسم الله ما شاء الله وما بكم من نهبة الله بسم الله ما شاء الله لا يسوء خير الله لما بخير واحد يكيون لأن كل من الله تسوء كي بجام تسوء بواحد يكون من الله سوء تدوى خنار كي بسم الله أكبر ببسر كل من الله دون تدك بدأي دف غير ولا أغرسير ولا أبساج كل من تيو لرا دنگو soron da nga tim ñew wax bismillah bala ngay lek wa ma tawfiqi ila billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib manam bismillah rana lay rek lek bi luñ ci def dula japp yu mel non bu dé ay muslimay lay wax
lum ci jël yalla na ko ci mom mu mucc waye galaj gu mag gi mom señ bi neena kay ma wax la lu gën yor fital ak takki ci rek bijjin señ bi jax te ko don way fital bu ñaar ngeemi wala taaka ñaari bo wala takki ay galaj ma yor ay bijjin neena xamna galaj gu ko op doore moy gan moy djub ku djub kenn lu ci mom dara mala ko donte song ko ba jek ko dela na kon mo gëna gaw bu ne nak diko gëna xëj lu gëna gëji rek moy luñ la tacc ci lek ba nga ko lek na nga xol ba xam ni nga ko togge bu fokkule lol ba ndab lo fekk ñu upp ko rek nga ubbiko ne taxamu ci lekkal ci ndab lu set lolou merci dama ko andal ci ba fi ci sun docteur yu fi nga xam ni saay li ñu dund rek del lek ci ndab lu set ta der raas say loxo té boy lek nga lek nank bul ko baral bu tib birey manam boy nantam nga nan nank bul sonu lol li ma wax rek addition tibila néna bul def dara ba sonu lol dara baraka fay nga bay bo gemento nga teud soxi fe nga lek néna boko def di nga am jam ndax lo xir ci dundu yalla so ca tawlo ak njambar di ca chatlo ak yafus lo xir lu ne tadu yalla nga jur ca dom ju jek ñu tuddé ko assis jambar la bal ba chat mi ñu yafus assis da du litu dara ngay dëkk nga bal ma nak ndax sa doore dang koy jéxat ci lo xam du yalla da ngay xé taxaw rek motax lu mu mëna don ndank nga ci def jotta jey njambar mo xam mu neex ndax da mëna neex sax ndax gaay mu lu wax mu duñ ci son lu naxal buñ ci son kon laaj yim lay laaj da su fekk en résumé wax na la résis mom du jeex kenn mënu ci mucc ya xam sa bop am sa dignité sa personnalité baña ragal tega sa tank fi ko wara tag rek li ngay def ni ni rek fi ne amna ñu neexul way amul fu la ginaaw fi ko tek bax bu ma la jappé ray la bu mu tay nga doxé sa soxla dé ko wurul fi ëpp xamal fi ngay jaar bu man ci yow dara gaay bu dé bu nga tekkoo dootoo génn sa kër ndax ci tekk wat lañu dëkk ak menace mo tax nit du ragal yalla suñu borom neena rebbuna ki nga xamni day rebbati waye rebbuna ki nga xamni bu ko rebbé mu tit bu la kenn tital batay la doxé sopp di nga genn ah du tax ma tecc sama bir neek de nit ma genné waji ray da ngay préparer sa bokk bu melni ma waral te genn lay nga may ma jam fofu rek may xel affaire bi du ay cour fa ñakoy fajj mais personnalité ak dignité xamni waral fa koy fajj te barana ci xex yi bi gën ci xex ta nga dakk ta nga daan moy fexé ba def lo mu ñu ak wax lo xamul ak dem fo demul baba ay ci non non kenn du fa nek di xulok mom bu ngeen dajé nang ko dakk bu bu ngeen be jang fexal ba raw ko su ngeen nekk ci wala da ko sa jëm mu gën su nit ñi sédé gën ko lepp lolou nañu duma non mala ko wax yalla bu la méré nak dencal lako bo bëggé ma manam mer ma posé nako mel ni ko mer mi bayiko mo won ko rek mom yo ngay fo dajé mom bo soxlu wona ré sax dé ré da xey xey fatu ndax lim la dencal tayu santiro bo bo gëna metti mer la assi tayé goko nima ci sonné ndax nu leena ko manifester wo boko fo mo faali wul dama xey xey rek yalla téré da fa wala kon sonay sé def na ni lajam bi mom budé ci wal resmi rek la jëm fofu rek lañ ko mëna tonto gënaaw ko dal bañam nañu yalla ma accepté ko fexé ba daan du bañ yonté yalla adam mom suñu sétane mi mom sa daan nako waye nak lijeenti wat na ba lamb ju taxawat sétane daanu na salam mu bañ yonté bi yonté bi res ba daan ko mu bañ gaay yu bax yi fi nekkon señ tuba khadim rasul gis nga ko noni daan la ba del ci wat dem sampi dënd fañ ñoo ndu bañ ci mam mawdo fi mu lank ba sampi jakk ci wetu sawé bi dënd ak xalé ba won ca ndar le toob bi doon gëna bañ mu nax ko ba sampi ko ci wetam mom façon nga modoy wa mom né mom du ci yoranté jasi xam na wax naan maye jamm su doon tekki botu toob ya na dajé bo woof bi bo toob dañu bañ mamoul mo ni fekke jamm ji moy ko bot tuba bu mucc suma xeye rek man mawdo yalla na dajek tuba bu woyof
ñu ne ko la mu ne ma daan koy bot teg ko ne ba dem sama yoon boo nee li ma bëgg bot tubaab bi doo ko tee def dama koy bot teg ko comme loolu la bëgg ba nax ko ba jaar stratégie la moo tax bi tubaab yi bañ loolu daf ko wax ni ko li ngay bañ pour woon nekku ma ci da ngay may ma ñëw ci sareet tubaab may ko dagal ko teere ñu jàkkaarloo su wetam la taxaw di fa jàngal ay doonam tubaab bi xamul ni li mu doon bañ kii moom la nar a def ba def ay muxaddam tabax fa sëw yi ma jàkkaarloo pale bi te tubaab bi xamul ni damay bañ ca ñee moom li kii yor mais système bi ñeneen ñi jógoon yor ngànnaay du ma tudd seen isu te song leen kenn ci mucc ñëpp tubaab massacré leen diggante ba wala kajoor gi ñenn ñi génn Sénégal dem Cheikhou ñii dem bañ ñi ñii dem Guinée fële Mali booba arme lañ jël ba ci salaam dat joor jàmbaar ci ñoom jëmbat mbut laaje nga ko fi moo tax noonu kenn du xeex ak moom ci arme jub ngay xeex ak moom xam fi nga jëm foofu maa noonu bu la ko doolee te moment bii noonu yi ñu ëpp doole mooy tubaab bi ñoom la iblis gemb jox leen doole jox leen alal ñu ñuy manipulé ci système bu ne fi mu nekk nii jox la ay tablette jox la ay télé jox la ay image yónni la ay jikko yu bon yoo xam ni imposé la ko nga defee ni fi ne da ngay bàyyi xaar ku la manote déedéet manote nañ la bu yàgg ci xol mënutoo tëdd te liiroo seen affaire même bu ne nag ci jariñu sa temps bi ñuy jël ndax yow tawetoo liggéey yi ndax topp tablette ak yañ ca nokkas da ngay jékki ba ngoon rek nekkee am nga xarum tudd moo doon mu jant bi sootu amoo ko ndax yaa ngi woon ca sa tablette bi nday yëg nga ni soxna yi ak jëkkër yi waxtaanatunu léegi bu jëkk soxna Fatou Barry mi daa tëdd ni jëkkëram toog ni nuy waxtaan di ree fii la bu laccee kenn ko ne lii lay wax nekk ca ba sama ma xamee ne ma nekk ca la nga ne kenn du wax ak sama waaw ni kër gu waxtaan amul nu ñuy jugoo maanaam benn ba ma waaye da wax ni li mu gën a bañ ci kaw su benn borom xamul mooy tablette ak double li ak écrasien ne ñett yi ñoo yàq kër yi démb lal su ndaw lañuy wut loomu bañ bu ñu tëddee dinañ laalante léegi nag ponkalum lal moo xam ne bu meroo maa yow fekk alaaxira kenn du laal sa morom ndax damay ci dem ca koñ ba ne dem ca koñ bee ku ne sàngu sa bàjj war ñoo sa gënaam dañuy gën di bañante rek waaye su namoon lal bu tuuti boo xamante ni foog nga laal ma laal ah léeg-léeg ma lay andul nee waayu ngan ma andul nii mënu ko sax laalante nam leen jubóo waaye léegi moo tax dubul lii na soxna yi bëgg waaye mooy seen musiba dégg nga loolu moo fi ne moo tax loolu lépp dañoo ñooñu kon di la nga xam ni waxtaan ndax bu jëkk ay lépp moo amoon ci ay penc mi maam toog daan ko wax léegi amatu ñu waaye jox la tee la nga xam ne kenn du lépp kenn dutu waxtaan yu mel noonu moo fi ne appartement mosi ñëw indiwaat musiba ñu nga ko léegi koo takk tey bisuwaa appartement ngay wuti ba tàggale ko sa yaay tàggale ko sa baay tàggale ko sa famille duñ ménante sax fami bi gën di tas mag ñi amoon nañu bool bu mag bu naan tàcc ëtt ñëpp raxasu wër ko tubaab bi ñëw imposé la taabal su ndaw kudd su tuuti takku su palaat booy lekk ca kaw taabal ngaa cukk toog sas kilo ndoom jënaw ji fële nday ja fële bàyyi ba feeg ku jeexal jug amul boo réegu ti doolaa di balaatu kenn te lee nañu tibbal la loo xam ne bu meleen si jóge tool yi sonn lool du ko regg te du laal balaatu jàmbur rek ba pare sax di sànni kudd ga wax merde sànni kudd ga dem yoonam xam nga daa waroon lekk ba jóg ni alhamdulilah rabilalamin raxasu léegi da ngay lekk ba pare ni kudd ga merde mu ne kelang ca boolam kële kee naa feewlu tàmbul gis nga ko yu bon yi ñu tegal loolu la ñuy dund fi mu nekk lépp système la boo xam tubaab benn ko yow bu jëkk rek mag ñi boo gisee ñu créé woon bool bu mag ñëpp di ko wër ak kër dërëm kër gi paa bi ñeer bi nga xam ne mënu sotabala waxtaan ak ñoom léegi waxtaan ak sa yaay bareetul waxtaan ak sa papa bareetul sa sër sa na déedéet ku wàcc ferme sa néeg jël sa tablette kañ ngay am information yi ci kër gi yàlla nañ yàlla defal taw yooyu yëpp nag mucc ci yombatul xanaa yenn saa yow nga dugg sa néeg jéem a refee yoo dellu si waat laaj nga xam kër gi ndax kenn am na fi doomam di ndax mënoo dem ba ngeen di kër ngaa dañ maa xeeb kenn yëngalu ko
da rek yow yati ci buntu deug na waaw ko woman bero yoy dara baxu ci kon nak yalla yalla defal tawfiq defal jamm gaay yoy ci biti waaw bu ko defere yalla defal ñu sutura ba nga xamni buñ bañ kenn ku bëgga jall jamono bi raxal sa xol bu mu sét yeen ñepp jamm ku yeen ni jamm di nga am jamm kul toñ fokk nga mucc hein waye non mom du ñak ci kaw suuf pour nga xex ak mom nak tega sa tank fi ko wara tek ta dem seen yow mala ko kenn la man dara boko bolé musla bolé julit nga fonk waxtu yi suñu borom yi kenn mala te mucc liggéey wacc jaamu yalla seet ñu nga and ak ñoo ay julit nga fonk ko waxtu suñu borom te lu bon li yalla té lepp ya nga ci xam nga tpi ci rew mi li xam nga len daane seen chiffre d'affaire moy moy gi xay seen fi ñu nekké won kiriya yaangi fi won da ngay banam borom boutique bu mat 2015 ñepp di jënd ci mom 2016 kenn jëndatu ta fekk won da jëron marché suñu jambar sarsé ko yalla lay jippi ni nit ñi téggi len ko fi yalla bu méré du wax ni ñi ñew di defal dedet lay fexal li doon dox rek lay faral affaire bi bëfë bi lay dindi wala mu déssar ci bi rek doto am ngeen ko tuddé nga jëg bay sama mbass ci doxatu tay xamul ma dal mais sétal li nga def yalla boko toñé daw man na la may ba déwul bo déwul ginaaw moy xey xey yaq afé ci suuf waye nit ku juk du daanu mukk kanam rek lay jëm lo sumu da nga dem waye bo rewon dank lepp fa 100 millions ubé ko ben entreprise mu dox ñent wër doto na la guddi bar bu nga dugg fa auberge bu nga tabbi fa hotel bu nga jëw fa bala nga fay crédit ba fek nga daan yow yow kasso ba ngay koy fay ci yalla moy yak bagage té lolu mo ñu lor fi ni nos gi kenn du téré dara la def bax mo kepa ñu dal ko fi dégg mu siiw am bayré bañ nan diw diw ci année bi bala diw da nga nan diw ha ne ko ci dëkk bi bayré ba dem na mbolo mon ko ginaaw lepp tass na té mom mi ngi fi yalla du yaq la yukhayyiru ma bi anfusihim ata khayru ma bi anfusihim salika ban allah lam yakum khayran nihmatan anha ma ala anfusihim wa lolu wax yalla neena xewal yoneen jox man dumay fecci ko ñu yaq ko mukk duma ko mësa def mais yeen sa ngeen baye fi ñu teggul seen tank ma jël sama def dina ko am mo se ko ne la nga bëgg mu liggéey bu defal nga nga jël seef mom moy torox rek kon xewal suñu borom yaangi fi mais nos ge bari da na wax ni nos nos lañ wax bonen boy nos man lañ ni nos lañ ca tek nak kenn mënu ko firi bat wolof la xamna yeen xam ngeen ko sax ngeen tax ngeen tere nos nos xuma ak lan mu ko nak kon da ngeen met lolé ci top mom baax yalla met nga selal bo selé do daan mu deeng nga te legi chiffre d'affaires yépp daan na ku le banque doto fay hein ku yor alalam jox la nga koy liggéeyal nga wor ko dem ubi chef bop def ni nga dem do dem hein lekene amna ko ma laaj lolou ñaari millions jambour la fek ci kiyam dajji ko ni mes daw ma raw ni day liggey dañu ciop ci ayre fofu rek xamul ñu jëkke def rek gaay japp tej ko marok gi may ki mako laaj fofu la ne baba legi moko teud yorotul dara pourtant yewon am 100000 francs jaar ci yone suufu ci ndank mo gënu fini alal jambour jojje mako tek la ko ne dafa dal ay wor mo ci réussir ay na fiat dañu wax ni sa yow ci amé toubay mbub ma lay ta tapalé bu mu gessé mo mu toy kessé jom mbub nak genn ga du bari té boko dapé taw bu xaré foy jëlé minen kenn gën ta tronk waxi nak la awliyeb la rambañ bu op jëwum gëndalu xam nga néné ci kaw suuf kenn gënu fé tronk rambaaj bu ab jeewum gëndalo man mako tekki rek taxna len ko yeen ñep
ak ñi diglu ram bac bu ab joom gëndalo kenn gënu ko tonk ci kaw soof ci yeen ci seen bi ngeen ko wax assis wala wax alissa ngeen tek ko wala dina doon bind bu re kenn gënta tonk ci kaw soof ram bac bu ab joom gëndalo taxawa ñoon bu bare nak ma tek ci leen legi sax na commencé yeen tay dem tax tax yoy okay ha ma sha Allah ma seen jibi leen gëna ngeen jëf ak sinañu aljuma ji mom ni rek la wa sun mbokk ji di ñuy gëram bu baax teen ñaanal yalla defal leen sutura li ngeen wut lepp gën am ko ta am ko ci saatu saatu te jariño ko te jariñ ci yalla may leen li leen tax gën Senegal dem bitim rew wuté xé war rek la yalla ngeen ko am ba def seen rew investir fi amen barkenti bi alayhi salatu wassalam amen yalla ko yalla defal amen juk jogon jaamu sa borom boko def li nga bëgg di ko am yeen ñepp jaamu ta baña top kenn duma bañ mu mëntane waye fexal dara xassofal yow ko war def di nga dem defna ni fofu lañu lañ doon wax ma sha Allah wala okay jaxé ngeen jëf defna ni leer na fofu señ bi ñeena ba naxir la na sunu bana wa kaffir anna sayyatina wa tawaffana ma'al abrar bi judika wa karamika ya allah ya hayyu ya qayyum ya sul jalali wal ikram